ñu suñu mu taxaa ñaari ñaan ñëpp dinañ ko may waaye dañ la jox benn mémorandum bi nga tax ko chef moom mu taxaa mémorandum bi bokkoon na ci ñi faatu ci événement marché muy 14 personnes yi enquête xam leen may mémorandum bi bokkoon na ci ñi nga xam ne dañoo faatu ci événement marché dana seelu njaboot mémorandum bi bokkoon na ci Khalifa Sall ak Karim Wade mooy dafa tiyaate bii président Ousmane Sonko mos na bëgg ñu tey benn candidat mémorandum bokkoon na ci mooy Sénégal yi ndax naa fekk dafa bëri trop dama doon ko un cœur de système xam ne xamul lépp président Ousmane Sonko bi mu bind mémorandum kat point yi moom ñor sëñ Bass Porokhane daal di sant ci kanamu njaboot dafa teewul ñëpp comme neex na interroger pour wax la ñu bis passé Bass Porokhane sëñ Bass Porokhane daal ne Cheikh Mamadou Moustapha nee na ndaw yéen ñaar ñëpp yéen ci yéen ku ko ci may dina la sant gërëm ku ko ci may dina maaru ci yow lii sëñ Bass Porokhane moom biñ ci tegaate at mi màggal 2022 président Ousmane Sonko ko waa conférence bi dañ ñëw siyaare si Moustapha fii ci Daaru Minam sëñ Moustapha loolu wax yéen ñëpp dégg ngeen dama leen ay bor boo xam ne daa leen ko fay kon sëñ Moustapha wàccoo naa kon nañ ko génn ci lii fi des nag ñun ñëpp ñoo ko jàngal kon ku ci nekk yow mbir mi fa nga xam ne yow laay gis responsable message bi may lancé président Ousmane Sonko mooy moom wàccoon ak Sénégal yi parce que bi muy def point de presse fàttali na ban at la ci am yoon problème dund naa ba 2016 mosuma am yoon problème bi ma commencé ma yoon problème mooy dama dugg ci politique lii Ousmane Sonko moo ko li ma xam mooy liggéey toog sama kon li tax ma ñëw yoon problème war nañu intéressé loolu lan la mooy ki ñuy woowee suñu bëgg xarit bu ñu da réussiroon na ko avant Ousmane Sonko di ñëw président Macky Sall mooy ki nga xamante ni bu seeraan discours 2019 bi 31 décembre di nga yëg na ko arrogant mooy wax ndax dem na ba ne yoon maa ko sama ku ma neex dossier boo nee lay dossier boo nee man daw ko mu kon bu changé discours dafa am opposant boo xam ne du négocier moom dafa am opposant boo xam ne du wax ci kaw du wax suuf dafa am opposant boo xam ne dafa gëm ne peuple Sénégal ñoo koy défendre moo tax ma dellu gannaaw peuple Sénégal boobu ma koy wax ne Ousmane Sonko ba léegi ñoo nekk gannaaw yéen waa département Mbacké ne duñ ko mos a des am na benn mandat yu nekk ci moom nag li ñu wax dégg ndax nee na bu ñu waree jëlee Ousmane Sonko ñi war a rey day dem rek bu ñu waree jëlee Ousmane Sonko ñi war a dellu seen kër dañ ko attaqué nee na it bu ñu waree jëlee Ousmane Sonko ñi war a dellu seen kër dañ leen dellu seen kër ñi ñu war a jàpp dañ leen jàpp ma koy xamal ne combat bii ñu ragal dee ñëwul ci ndax fii may waxee yow nii 362 personnes ni ay góor ni ay jullit ñu ngi ci biir kaso yi lan moo leen fa yow sax ci xale di jàmm ndax sax ñu ngi ci tëddewuñ xale di jàmm ndax ñu tëddee ñu ngi ci plateau télé yi wax kon leen fa yow mooy bañ ku leen not te Sénégal moo xam réew bi taarixam doo fi jéem a noonu kenn daw ñu ko nam ndax am askan dafa askan ñàkk seen bakkan nekk na fàtt ko dana day deer nekk na fàtt ko dana day moo tax ñu jeexal kon ñun ñëpp ñu am ñëw léegi nag ñaari fois moo am mooy ci nekk mbir yi dafa jar donc Ousmane Sonko bu koy wax ne Sénégal yi te lii mu di condition bi ñëpp xam nañ ko si kon Macky Sall mooy choisir ndax dafa mën a doole ak boobu la nekk fa wala ndax boobu la ñu gis loolu su nekk day xam na la jël seen responsabilité waaye daal président Ousmane Sonko wàccoo na ak ñun wàccoo na ak Sénégalais yëpp suñu borom nag mooy def lu ko sopp waaye gëm naa Ousmane Sonko yàlla ko doxal ci li ngeen war a def boo ko defee yàlla dina ànd ak Ousmane Sonko boo ko def yàlla dina ànd ak moom ndax combat bi kenn ku ko mën a tere gañ ko xam ne réew mi nga ñëw ko ci ndeyam ñëw ko ci baayam li may faral di wax naa ko waxaat réew bu doon réew bu waaye ba du mos a nekk ndax bu waaye réew bu mos a nekk pour mu ci réew mi maam bu mos a nekk pour mu ci réew mi kon démocratie bi nga tax jox réew mi démocratie boobu la ko respecté ba ko war a wut di nga ko wut ñun waa Mbacké daal pare nañ ko ñun waa Touba pare nañ ko lépp la boo xamante ni combat bi jaral na ko wallaahi jaral nañu ko lenn la ñuy xaar
waxuma ko waa Mbacké waxuma ko waa Diourbel waxuma ko waa Dakar askanu Sénégal yëpp laay waxal ndax président Ousmane Sonko nee na askanu Sénégal la dégg boppam déggul boppam benn sëriñ laa ko waxal déggul boppam benn nit déggul boppam benn homme d'affaires déggul boppam benn étranger askanu Sénégal li ko aar événement mars dañu ko askanu Sénégal boobu la ba léegi askanu Sénégal tey jii lañ gën a déterminé wu tey jii lañ gën a engagé wu tey jii lañ gën a suñu bopp même bu gëwoon Ousmane Sonko ñun war nañoo xalaat dama ko sëriñ Fatou Deme même bu ñu war nañoo xalaat góor yi lañ kaso bi tey jii tey jii ñu ko def point de vue ñu toog seen réew kon tey jii ñun ñëpp fu ñu taxaw dina gas paso wala ngay bàyyi xel Macky Sall yow dugg ñëw kon tey jii ñu askan Sénégal bu ñu nee ba xam ne ñu ci Macky Sall war nañoo faral suñu bopp ñun waa Touba daal